deuxième combat de la soirée Fils de Mbaye Gueye ak Thiass arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xam ne moom la lamb digg ak li nga xam ne moom la lamb bañ ndeysaan nee naa la combat bi nag combat yërmande la ndeysaan Thiass teg na trois défaites xaw ma quatre défaites moom Thiass Fils de Mbaye Gueye mi ngi noonu moom dama si défaite la jógee ñaari xale yi arbitre baa ngi laaj ay sixième ndax pare na wala pare ko ñu ndeysaan laaj nañ Thiass ndax pare na wala pare ko laaj na Fils de Mbaye Gueye ndax pare na arbitre subi na combat mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu di lay waatoo ñoom ñaar songo amagul kurbañ dalagul waaye Fils de Mbaye Gueye mi ngi ñaan ay soxlaam ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan Fils de Mbaye Gueye mi ngi jat ndeysaan mi ngi ñaan ay soxlaam waaye Thiass bare na taxaw di ko xaar di ko tàllal loxo bi di ko aar boo pare ñu jëflante ñoom ñaar ñi ngay leewtoo bu diig ñaari xale yi waane nañu ndeysaan Fils de Mbaye Gueye ak Thiass ñaari xale yaa ngi leewtoo ndeysaan ñu ngi leewtoo ñoom ñaar waaye Fils de Mbaye Gueye dafa mel ni dafa tey si combat bi ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngi leewtoo ñoom ñaar diggante Thiass ak Fils de Mbaye Gueye ñaari xale yaa ngi leewtoo songo amagul kurbañ dalagul ndeysaan arbitre baa ngi leen di wax bëre leen mu gaaw ndeysaan Fils de Mbaye Gueye ak Thiass ndeysaan Fils de Mbaye Gueye mi ngi mépp ndax dafa bëgg a dem wala déet Fils de Mbaye Gueye mi ngi mépp ndeysaan ñu ngi leewtoo ñoom ñaar li ma daan jaaxal Fils de Mbaye Gueye arbitre day sifflé rek mu commencé woon laa dal waaye tey dafa mel ni tey dafa dal ndeysaan mi ngi noonu arbitre arrêté na combat bi arbitre arrêté na combat bi ñëw leen bëre leen waay arbitre sifflé waat na Fils de Mbaye Gueye ak Thiass ndeysaan ñu ngi leewtoo Fils de Mbaye Gueye ak Thiass ndeysaan mi ngi noonu deuxième combat de la soirée baa ngi noonu ñu ngi leewtoo ñoom ñaar Fils de Mbaye Gueye ak Thiass ndeysaan arbitre baa ngi leen di wax bëre leen mu gaaw bëre leen bu leen ñu fi yàggal def leen ni sig defoon léegi attention Thiass door na léegi Thiass door na léegi waaye Fils de Mbaye Gueye mu ngi koy déglu Thiass ak Fils de Mbaye Gueye attention Fils de Mbaye Gueye même na arbitre bi arrêté waat na combat bi ba avertissement yi du ñëw jox na ko avertissement moom Fils de Mbaye Gueye jox na Thiass benn avertissement moom tamit nee na leen kaay leen si digg géew bi yéen ñaar arbitre ba sifflé waat na di ngay leewtoo attention Fils de Mbaye Gueye door na Thiass Fils de Mbaye Gueye mi ngi dox si kawam attention Fils de Mbaye Gueye ak Thiass Fils de Mbaye Gueye ak Thiass attention Fils de Mbaye Gueye door na bari ko door mu daanu attention Fils de Mbaye Gueye ak Thiass daan na ko la ilaha illallah xale Pikine baa ngi noonu daanaan la daan na ko moom Fils de Mbaye Gueye nee na allahu akbar ndeysaan nee na barki Serigne Fallou mi ngi naan ay waay Samba mi ngi noonu jëlama loolu te Fils de Mbaye Gueye Fils de Mbaye Gueye ndeysaan mi ngi noonu la ilaha illallah mi ngi noonu daan na ko Abou Safa rek a waxoon ni boo daane vraiment ay ca mi ngi noonu Tigo 2 ak Allo Baax Yaay ñaari xale yaa ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom Tigo 2 ak Allo Baax Yaay ndeysaan Tigo 2 moo leen woon ginnaaw noonu Allo Baax Yaay moom ngeen jàkkaarlool arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga attention arbitre sifflé na ndeysaan troisième combat de la soirée ndeysaan Tigo 2 ak Allo Baax Yaay ñaari xale yaa ngi leewtoo ñoom ñaar ndeysaan attention Allo Baax Yaay dooral na Allo Baax Yaay door na da ko attention Tigo ak Allo Baax Yaay Tigo ak Allo Baax oh ndeysaan Allo Baax Yaay daan na Tigo Allo Baax Yaay daan na Tigo daan na ko jëlee bu rëy ba amul benn werante ndeysaan oxo jëlee ma Tigo yow ndeysaan jëlee ma Tigo dafa mel ni dafa blessé de ndeysaan coup bi la coup bee ko dal jëlee ma xale bi mu mobilisé ndeysaan mi ngi noonu
Alou Bakh yaay daan na Tigo mi ngi noonu ndeysaan jëlal Tigo mi ngi noonu sëgg Gouye Gui bu ndaw moom lañ jàkkaarlool na ko yaa 44 moo leen wan ginnaaw ndeysaan mi ngi noonu na ko yaa 44 ak Gouye Gui bu ndaw ndeysaan ndeysaan mi ngi naan sifflé na troisième combat de la soirée Nokia 44 ak Gouye Gui bu ndaw ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Nokia 44 ak Gouye Gui bu ndaw Gouye Gui bu ndaw moom ngeen jàkkaarlool Nokia moo son ngeen lu vert li noonu am lu rouge li ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo Nokia 44 ak Gouye Gui bu ndaw ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ndeysaan Nokia 44 mu ngi mel ni ku bëggul dara si lewtoo bi moo xaw a yolam attention Gouye Gui door na léegi sànni na mais dalul Nokia 44 ak Gouye Gui attention Nokia door na léegi Gouye Gui Nokia 44 ak Gouye Gui ndeysaan Gouye Gui mi ngi bëgg a dox si kawam waaye Nokia mi ngi reculer attention door na attention jàppante nañ ñoom ñaar Nokia 44 ak Gouye Gui ndeysaan Gouye Gui jàpp na ba mu dëgër mu ngi koy nangeñ attention fàq na ko mu rëpp xale bi mën na bëre de laa ila jabaxal na ko mu bañ oh li nga def ba wóor la tay nga de laa ilaha illallah laa ilaha illallah waa xale yi mën nañoo bëre laa ilaha illallah ndeysaan Nokia 44 Nokia 44 ak Gouye Gui ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi bëre di xeex waaye yaakaar naa ne Gouye Gui fi mu jàpp baax na waaye Nokia tamit fi mu jàpp baax na Nokia ndax da ko bëgg a yanu wala déet ndeysaan dafa mel ne da ko bëgg a yanu ndeysaan jàpp na ba mu dëgër moom Nokia 44 oho Nokia jàpp na Gouye Gui jàpp na nee naa la ñoom ñaar dañoo jargandalu léegi ànd attention doon na ko bëgg a jabaxal mu bañ Gouye Gui doon na ko bëgg a jabaxal léegi mu bañ jàpp na ba mu dëgër moom Nokia waaye Gouye Gui tamit jàpp na ba mu dëgër moom tamit ndax ma xool ñoom ñaar kan moo si ëpp ndox di bëre kan moo war a jeexal combat bi ndeysaan ari baa ngi leen wax bëre leen combat yi fi jaar yëpp a gaaw ndeysaan Nokia ak Gouye Gui Nokia génne na loxo bi fi nga ngàll doon sa loxo bi ba wóor na yow Nokia fi nga ngàll sa loxo bi ba wóor na ndeysaan Gouye Gui nga rasu waaye Nokia dafa bëgg a jàpp sa suuf ngemb la sa biir jàpp bu dëgër ise ndeysaan bëgg na ko gis nga li ma la wax ak ne yanu nan la tabaxal nan la daan nan la laa ilaha illallah xale bi dafa mën a bëre moom Nokia daan nan la yëkkati na ko dafa mën a bëre bàyyi ko xel daan nan la dafa mën a bëre boobu léegi mu ngi koy jekkal nee naa la fa mu jàpp si ginnaaw la dafa jàpp bu dëgër di jéem a xool ba xam lu muy def war dafa génne loxo rek yanu ko ànd ak moom laa ilaaha illallah muy bañ mu songale ko daan ko jëlee bu rëy ba amul benn werante fair play ñoom ñaar ñi ngay waxtaan ñi nga xamante ne lamb noonu la beneen yoon mooy dàq ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan loolu am na solo ndeysaan na ko yaa jonkan na cabaxal bu rëy daan bu rëy la ko daan bu rëy la ko daan